tur bi nan la ak fan nga jóge. waaw man maa ngi tudd Adja Marème Diongo di première communicatrice su président Lat Diop di encore présidente fédération LGN nationale. mën nañu xam tey lan moo waral teewaay bi fii ci buntu dig. tey lii indi sunu teewaay fii muy njabootu Lat Diop au niveau national bala maa commencé wax damay présenter ñi nga xam ne ñoo sekk Lat Diop au niveau national. coordinateur Touba ngi nii taxaw coordinateur Thiès ngi nii taxaw coordinateur Dakar ngi taxaw coordinateur Golf Sud département bi Guédiawaye ñëpp a ngi fi. au niveau national waa kër Lat Diop ñi ngi fi président et coordinateur yi ñoom nga gis fii njabootu Lat Diop yegg seegunu ndax Lat dafa am lu mu représenté ci réew mi Sénégal daf ko war a delloo njukkal ni ko jërëjëf Lat ci li nga liggéeyal Sénégal mais Lat méritoowul ñu koy téye ci ay diffamation ak ay liquidation politique ñun xam nañ li xew ci réew mi ndax boo jiiñee nit da ngay indi ay preuve teg kayit di wane ko nga signé waaye maani la rek loolu su fekkee ni maani la moo tax léegi ku nekk ñu lay téye kon réew mi ñun ñëpp ñoo ne en danger on est là pour qu'on ñu libérer Lat Diop laa wax dañ ni Lat Diop libérer Lat Diop libérer Lat Diop liberté parce que nag réew mi sénégalais yi vous êtes témoins sénégalais yi laa wax les sénégalais yi nga xam ne réew mi ñor na leen vous êtes témoins ci lii nga xam ne mi ngi xew ci réew mi te lii su continuer réew mi dana yëngu te Sénégal ñoo ko moom ñoo ko bokk ñoo fi yor njaboot ñoo ko liggéey sunu maam yi liggéey ko fi dem yeneen régime ñëw liggéey dem keneen ku fi nekk da ngay ñëw dem kon nag nanu jaarale réew mi ci yoon te bàyyi gor yi ni toroxal gor yi ni jaay doole maa ngi woo kilifa diine yi sëñ Muntaxa yaay sëriñ Touba ñu ngi lay woo ñu ngi woo sëñ Cheikh Saliou ñu ngi woo Khalifa Tidiane ñu ngi woo Ñaseen yi ñu ngi woo église ñu ngi woo sénégalais yi nanu bàyyi Lat mu ñibbi këram c'est un homme honnête un travailleur di un gor nanu bàyyi jàmbur sàccul dara ci réew mi neewuñu ko yaa sàcc fa nga nekkoon Lat li mu defar réew mi sàccul dara ci réew mi état neewu ko yaa jël dara benn koo xam ne da nga koo mere xanaa léegi kon réew mi ku mere nit yóbbu ko police xanaa léegi réew mi ku mere nit yóbbu ko kaso libéré Lat Diop bàyyi leen ko mu ñibbi këram. continuer aussi ba ci réaction yi jël keneen ki nga xam ne aussi moom teew na fii pour soutenir ki nga xam ne mooy Lat Diop ñu ngi leen nuyu sëñ bi tur beeg sant bi ak fan nga jógee ak fonction bi aussi. waaw ñu ngi leen di fay ñu ngi nuyu ñëpp man maay jëwriñ Cheikh Ndiaye maa ngi dëkk Parcelles li ñu fi indi li ma fi indi moo fi indi ñii ñëpp affaire bi lu simple la nekkul loo xamante ne nii lu kii la problème la personnel Lat Diop amul benn jafe-jafe ak réewum Sénégal Lat Diop guddi ñu toll nii état bii bu fekkoon ñoom li ñu doon wax ci ñoom dëgg la ñoom li ñu doon woote dañ ko waroon woo taaj ko honoré ko parce que benn nit koo xamante ne nii ba Sénégal des Sénégal ba tey ñu ne la kii mel ni moom la banque mondiale musul remercier Lat Diop li mu def ñëpp teg nañ ci seen bët nekkul temps bi duñu ko may ñu fi nekk naan lii la ak la ca des la mais l'essentiel daal ñu Sénégalais ñëpp nañ ànd maase xam ni Lat Diop amul benn jafe-jafe ak Sénégal mboolem kuréel yi nga xamante ne nii ñoo ŋànk di saytu alalu réew mi mais amul kenn ku tudd sax lu ndurul Lat amu ci lii benn nit la boo xamante ne nii da doon fay 20 millions Lat Diop gis na ni kii dafay détourner xaalisu Sénégal yaa ngi dégg day détourner xaalisu Sénégal mu teg ak xarañteem teg jumtuwaay yoo xamante ne nii moom li muy am lépp mu koy xam mu xam li ci Sénégal moom mu dox loolu kooku mere ko ci loolu tëkku woon ko foofu lañ toll beneen bi keneen ki nga xamante ne moo nekk ci ginnaam te ñun ñëpp ñu xam ko mu koy jàppale neewoon na ko su ma gañee dinaa la tëj kon ñaar problème bi ñaar ñii la Mohamed Dieng Ousmane Sonko ñaar ñii képp la du keneen Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw moo koy dooleel kee daw na def na li muy def dem na yoonam mais yow bu fekkee koo xamante ne da nga ne da ngaa am ci moom lu leer foo jëm amoo foo jëm da ngay toog nga assumer léegi téye nañ ko fii amuñu lu ñu ko téye procureur
doole ji ko Sénégal jox moom la wëlbatiwaat di ko xeexee ak doomu Sénégal boo xamante ni dafa servir réewam dignement parce que sañ-sañ bi mooy ñun bu ko neexoon fi mu ne mu fekk ñu fii ñun mu fekk ñu fii téema am na sañ-sañ boobu léegi sañ-sañ boobu la utiliser jël doomu réewu Sénégal ku xeexal réewam liggéeyal ko bàyyi ko fii ci luñ tegul fenn kon Sénégal na ñëpp ànd maase xam ni Lat Diop moom gàcce ngaalaama fi mu toll nii suñ ko bàyyee ñoom échec la ci ñoom mais nañ ko bàyyi nañ bàyyi doomu jàmbur nañ bàyyi nit koo xamante ne nii nit ñi yaakaar ci moom dañoo bari yaa ngi dégg koo xamante ne nii waxuma la père de famille li mu créé ci ay père de famille kenn xamul nu mu toll kon nañu bàyyi nit ki mu dem loolu nag ñu ngi ñun duñu xuloo duñu xeex mais li ñuy wax ci lu ñu xam lay doon ñu teg ko ci yoon duñu fi sànni xeer duñu fi toj kenn duñu sàcc alalu kenn neewuñ ci yooyu ay liggéeykat ñoo fi daje dañuy toog taxaw wax li ñu war a wax normalement leneen li ci des ñu dem suñu yoon kilifa yi yëpp ñu ngi leen di gis nañ am nañ appui yoo xamante ne mënuñu koo wax fii parce que ñu ngi ciy jàpp waaye tamit ñu ne luñ gën a jàpp doyul parce que dañoo bëgg a toroxal ab as gor te loolu ñun duñu ko nangu waaw kon bépp kii bi loolu dong la woon ñu ngi tuub bu baax na bu fekkee am na ci loo xam ñu bàyyi la rek sëñ bi yow tamit wax ñu tur beeg sant bi ak fan nga jógee ak fonction bi. waaw man maa ngi jógee ba Thiès maa ngi tudd Mohamed Diallo ñu gën maa xam si général waaye tey lu waralu suñu teewaay fii dara waralu ko lu dul réew mi léegi dafa mel ni ku ma am nday ak ku ma amul nday ndaxte nag tey gis nañ koo xam ne dafa yàgg a sonal réew mi di Sénégal muyoo la mayo ngir Sénégal jëm sa kanam mu def ko lu ne mu jara ko lu ne pour Sénégal jëm sa kanam mu sonal réew mi tey kooku ñu dem ba nguur tey da ngay toog sa morom jël keneen ñëw ñu gis ni lii du lenn lu du nooteel ak jaay doole ndax xam nañ ni kii dafa yàgg bëgg Sénégal jëm sa kanam ñi nga xam ne nag ñoom bëgg Sénégal rek dellu sa gannaaw jaral leen lu ne ngir Lat Diop dugg si kaso bi yàgg nañ kaa wax Lat Diop naan ko nañ la dugal si kaso bi ñee kee waa mais nooy arrêté nit mënuñoo comprendre nooy arrêté nit ne bind ko convocation nit bindal la ko convocation ñu dem ba foofu mais mënuñoo am yow ki nga xam ne sax moom moo arrêté nit ki ñëwul sa teew nekkul présence loolu day wane ni lii daa am leneen lu nekk si ginnaaw te loolu nag ñun ñëpp ñoo ngi ko doon xaar na ndaxte nag ñi nga xam ne ñoo toog tey si réew mi doon nañ ko wax bis bu ñu toogee dinañ la dugal si kaso bi dinañu jaral lu ne ngir ñu dugal la si kaso bi te ñun ñëpp nag dañoo amoon confiance ñun ñëpp dañoo am confiance si suñu justice su réew dañoo am confiance si ñi nga xam ne ñoo institution yu nekk si biir réew mi ñun nag ñoo ngi demandé solennellement ñi nga xam ne mooy kilifa diina yi jot na ñu jug wax ak ñii nga xam ne ñoom la ñuy dénk réew mi ndaxte réew mi nga xam ni dañ kaa sanc yàgg na du tey suñu maamee ak maamaati sëriñ si bu nekk def fi ay jaloorem ngir Sénégal tegu fi mu tegu ba mu yegg si fii dañoo bëgg Sénégal boobu ñoo ngi koy salfaañee Sénégal googu tey kenn xamatul fu mu jëm tey ñun ñëpp jaaxle nañ ndaxte jaay doole bi ñoo ngi koy gis tey ñoo ngi téye Lat Diop fii dara waralu ko lu dul nit ku ko xam ne da kaa jiiñ kese ñu téye la te yow yaa ngi daw dem Europe su doon dëgg la da ngay teew su doon dëgg la da ngay génne ay preuve waaye amoo benn preuve tegoo ko fenn lii nootaa la nañu libéré Lat Diop libéré Lat Diop libéré Lat Diop libéré Lat Diop ñu bàyyi la sëñ bi nga wax ñu tur beeg sant bi ak fan nga jógee ndombal tànk bi. waaw man ñi ngi may wax Mamadou Faye dëkk Guédiawaye bokk si ñi jàppale Lat Diop si liggéeyam au niveau de Guédiawaye waaw mais sama teewaay fii tey du dara lu ak njàqare ak jaaxle ak tiit si sama bopp ak tiit si ñu dëkk Sénégal parce que réew mi ni muy doxee ay wëyu ak i bandi lañ ko séqal parce que liy wëyu ak bandi mooy dañoo toog ñoon avant ñuy tas assemblée bi ne yéen ñii bu ëllëgee doo leen ko tal ñàkk tal boobu ñoo xoon nag si loolu lañ commencé si loolu lañ nekk yëf yi bu ko féetale fenn wala nga koy natt fenn demeewul noonu ciblé nañu benn nit xam ne am na mbooloo bu nekk si ginnaawam département Guédiawaye ñu xam ne kii bu demee ci élection législative yi jiite liste Guédiawaye département Guédiawaye da koy gagné ñu bëgg koo sànq bëgg koo nëbbu pour mu bañ a bokk ci élection yi di ñëw loolu rek moo ko waral amul leneen lu ko waral mais loolu amul luñ ci lam-laamee parce que nit ki bu fekkee ne yow da ngaa war ay preuve lépp loo war gisoo ci dara
nga wut benn yoolemaan yow nga taxaw ne ku yoole ñu fay la nga wut sa benn yoolemaan ne koy weejel jël ay kër yu nekkul si loolu bu dee loolu la ñuy jàppee nit ma xam ne réew mi amatul yoon mbéjum kanam nag borom moo koy fajal boppam ki nekk fii tey ma gis ko nit ku am jom la nit ku am courage la du ragal du tapet te ñun ñu ànd ak moom duñu ragal duñu tapet lii nag day soog a commencé lat ci boppam moo nañu woon bu kenn gën bu kenn tal mun naa ko gérer sama bopp mais ñun ñu ànd ak moom di ay gor ñu ne ko duñ ko bàyyi ak yow lii nag dañuy tàmbale fii mais yëf yi géejawaay la jëm ku ragal nag toogal sa kër ñaanuñu njëkk ñaanuñu teraanga ñaanuñu dara dañoo bëgg Lat Diop ñu bàyyi ko bis ni ki tey mu dellu këram si njabootam sans condition loolu lu ñu laajuñu dara lu loolu leen lu ci am nag luñ bëgg ak noonu dana lañ ci fekk parce que duñu ragal du ko ñuy woo ngay wooye xale naan taal leen du ko ñuy woo ngay daw di laqatu sa dëkk Lat dawul laqatul bañ ko wooyee moo ñëwal boppam ku ne xam na ne samedi boo ko convoqué nit amul leraloo si jublu yul pour sànq pour tëj ko mais boo xoolee kii ma gis tey gaynde la gor la du koy daw du koy yuuxu woowul kenn li ñuy wax nag mooy à partir de aujourd'hui suñu plan d'action danañ ko tàmbali te nguur gi dana xam ne seq na ko ñu mu ko war a seqal ay tappalekat ak i sàcc ak ay tappalekat ay trian bu fekkee loolu ñu bëgg a yore réew ndax nañ seen bopp juum nañu fii képp ku fi taxaw doo tappet képp ku fi ñëw fii doo ragal loolu laa bëgg ñu xam ko def ko seen bopp loolu daal laa yemale kaddu gi fii ak ngoon bu fekkee bàyyi ko mu ñibbi këram leneen luñ gis nañ xam ne ñun waa Guédiawaye ñoo ko def incha allah wasalaam merci beaucoup. voilà mu nekkoon Mamadou Faye nekk coordonnateur bu